seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi mu juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne adduna fu mu toll rek di ko yàqal dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a rot bu bëgg li mu jaamoon yàlla yëpp mu perte ko jëm ci kër gu bon nga am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na ko laaj ne ko man de kàttanu seytaan laa bëgg a xam nu mu mën a demee mu misaal ko misaal mu ne ko loolu doyu ma dama ko bëggoon a gis ci jëmmam mu ne ko seytaan baaxul de ten ko bañ a gis mu ne ko man gis ko laa bëgg mu ne ko la ca mën a sababoona lu ma ta wattandiku la mu ne ko lu mu ci mën a doon rek man dama bëgg sama kumpa dañ ci mu ne ko waaw baax na kon nag bu bis sàngamee na nga dem ci dëkk sàng ci béréb sàngam ci waxtu takkusaan bala jant bee soo loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow bu la laalee rek seytaane ngoor jumla ji daal di dem ci bis ba ci waxtu wa ci béréb ba taxaw di xool ba mu yàgg mu seen yenn jigéen ju màggat jiite am di ñëw jëm si ci moom mu ne ah kii de xanaa du ko ma doon wax jëm si ci moom rek mu taxaw di ko nekk da mu agsi daal di koy song rek yaru ko ba mu kawe mu daanee ko ci suuf daal di yëkkati bant bu wow xàcc ko ba di ko bëgg a dóor ah yow day su dul woon ne gis naa ne am nga juróom-ñaar fukki at yoo war a jaamu yàlla ci sa kanam te loolu ñu mënuma koo gàddu bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee daal di ko fa wacc ci dem waaye bi mu jógee ba dellu këram ne ah man de waaye gannaaw juróom-ñaar fukki at danaa ko dundaat ah soxlawul may sonn léegi mën naa toog ba juróom-ñaar fukki at yi rek def juróomi at wala fukki at ma daal di tàmbalee farlu rek ndax moom ak mujj a takku dekete juróom-ñaari fan la dese bi juróom-ñaari fan yi matee rek mu dal di dee bu ko bett fekk mu nga woon ci bànneexam rek ak la ko neex ndax gëm la ko jigéen ja waxoon fekk nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexem rek kon pexe seytaane lu mat a wattandiku la lu mat a ragal la fu ñu toll ulama yi dañoo wuti ci ndax seytaane nit war na koy def ci xolam faw ndax mën a mucc ci ay pexem ñi ne leen déedéet waxtu boo xamee ne rek lu koy nuru ñëw na lañ ci war a def xel bi ñii ne déedéet li ma tax ittewoo mooy ragal yàlla rek fexe ba xol dara du ci nekk lu dul yàlla ñi seen ñetti wax yu wuute fexe seytaane ulama yi ragal nañ ko lool wala ñi seen bopp sax ñoom dañ ko ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku ndax ñoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis fekk iblis mu nekk jëmmi waay yor dékkam ak martoom te ci weñ bi tëgg rek ñuy dox ba agsi doxas gannaaw ba agsi ci moom teg ko loxo mu bañ a siggi rek nekk ci li mu nekk bu ne ko waaye yow dooma xool sax mu ne ko looy dox teluma la mu ne ko waaw li ngay def ba teluloo ma lan la mu ne man day damay tëgg laxaat bi nga xam ne gaa yi yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek wala yoo ne ko ah waaw ah yow de doy nga war kon mbaa man dooma ci boole mu ne ko ah yow de jaraloo ma dara yow jaraloo ma dara bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñi da nga jàdd bu la yàlla dimbaliwul kon ay pexeem doy na waar lool nit nag su bëggee mucc ëllëg xolam dafa war set becc ci lu dul yàlla yàlla dong nekk ci xolam bañ caa bokk ak dara ndax lépp loo bëgg lu dul yàlla mu nekk siiraay sa digg ak yàlla lépp loo xam ne lii séddoo na ak yàlla sa xol bi am ci place bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow te loola la koy dindi leneen lay doon kon doomu aadama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex ndax amul benn capital lu dul dundam ji li muy gàtt gàtt ci la si yéenee yéwénal ëllëgam yàlla def nit muy ku bari pexe te xam yooyu it li muy bari lépp ñu ngi ko jëfee ci li ëpp ci lu koy lor rek maanaam addunaam lu mu yaakaar ne mooy waral texeeg addunaam rek fàtte texeeg àllaaxiraam bu fekkoon ni nag xel moomu mat na dëgg kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg
te jaar sunna si yàlla si nga xam ne mooy aada ji mu jëflanteeg waa adduna yi yàlla nee na woon na daxul mawaasin al qista al yawm al qiyaama yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg balance yu juste yoo xam ne li ñuy wax insensible la lu tuuti lu mu woyof balance yi dana ko génne te wane rek ne nit daal tamit daraam du rëcc te daraam du raw yoo tax sallallahu alayhi wa sallam nit na profité ci juróomam balay juróom su mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu yàlla balay néew doole ndax màgget su mu wéree na ko def ci jaamu yàlla balay tawat su mu amee na ci wut ngërëmal yàlla balay ñàkk su mu féexee na ci jaamu yàlla balay soxlaa ñëw su muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara fa yatazawwadu l-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li aaxiratihi doomu aadama na fab ci boppam ci alalam ci dooleem dawal ko fu mu jëm ëllëg na fab ci addunaam dawal ko àllaaxiraam ndax amul ci li mu denc alal bi mu am amul ci lu dul li mu lekk ba mu rees ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wala li mu sol ba mu raat wala li mu dawal ci bàmmeelam rek amu ci leneen te adduna rombuwaay rek la dañ ciy romb du yooyu tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira kon foo xam ne rombuwaay rek la bu ko def kër yaatoon sa bopp yéen sallallahu alayhi wa sallam am na bés fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram lekkul dara ànd ak Sidna Abdullah ibn Umar ci biir Madina bi mu agsee day romb sàcc ci kër yi nga xam ne yenn ci tàndarma daf cee sax ngelaw li waddal li doomu tàndarma ñu yorox sallallahu alayhi wa sallam tàmbali bi ci for ne Abdullah ibn Umar boo fora na man lay tàndarma ñu bëgguma ko mu ne ko waaw man nga xam ne ñetti fan ngi nii dara duggul sama génn bëgg naa ko loolu xam na ne ba ko waxee ndax Sidna Jibril daal di wàcc bi mu jàlloo Jibril alayhi salaam daal di dégg jëm ci gannaaw mu geesu ne Jibril ci kanam mu ne kii de Israfil la dafa dégg baat bi nga wax mu ñëw sàq sa ngërëm ne suñu borom may na ko montagne yi wër Madina yëpp mu sotti ko wuru sa xaalis jox la ko ndax loolu bi nga lor sallallahu alayhi wa sallam ko man ngay dee li ni ma gën a ci adduna maa ngi ne fii ci dox da ñàkk taxaw ci kër garab ba sa ñàkk xëy nga dem kooku soxlawul kër ci kër garab bi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñu xamte ne rek mu jàll ndax bëggul yéexal ci kenn bi bëggul a tardé kon xam na ne loolu lépp yéen ñun wan ñu ne adduna du kër te ku ko def kër danga ko réccu ëllëg ndax dafa ne ci kanam boo xam ne suñu borom misaal na ko lu bari ci alquran yubassirunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma'idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi bu keroogee ñëpp ay jàngal ñëpp ba kenn du laaj kenn yaay kan jàngal bi nga jàngal ku mu xam la mu nekk gis na mu mel te ragal nga boo ko feeñoo mu am xaq bi doxoon seen diggante mu laaj la ko te keroog ñëpp lot nañu kenn doylewul ngëneel te ñëpp lot nañ ci am tuyaaba kenn du laaj kenn waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm ñu fab doomam teg fa wutal ko fa te moom mu mucc mbugalum bis boobu le su nit ci sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam rakkam wala magam wala ndeyam su sañoon sax ñu joxe ko bindee fi ci kaw suuf yëpp nit ak jinne malaayika ñu joxe ko te moom mu mucc te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak siit ak jaaxle ku nekk xam na ne loolu
lu tiis a tiis la fa nit di demee du bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi ma xam ñëpp ak xaritam ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc dugal ba mu seen woon ne ci kawam la jëm te xam ne du ko mooy ñu def te ñooñee te moom mu mucc bis boobu ku ne xam ne ne maxtaan fàgg na loolu lépp li koy waral moo di mooy